noonu la misaali àdduna ci gaaw gi mu gaaw a jeex ak mën a tas yaakaar gi nga xam ne mën na koo tas yaakaar. nit dana programme nangam teg ay programme am waaye bu dee ñëwee rek lépp yàqu te amul kenn koo xam ne dana faatu te bàyyi programme kon àdduna ngóog moom jàppal ne daal soo ko jàppee jullit bi jàppoo ci dara. bokki jullit yi suñuy waxtaan mooy li ñuy tuddee az-zuhdu fi dunya mooy dëddu àdduna bul jàppee àdduna muy dara lu mooy ab jaarukaay bu gàtt waaye balaa loolu dafa am kuy laaj muy ndax julli dafa am barab yoo xam ne buñ la ca rawee danga war a wax allahu akbar ak barab yoo xam ne buñ la ca rawee warulaa wax allahu akbar. dafa am ñaari barab yoo xam ne buñ la ca rawee ci julli danga war a wax allahu akbar. su fekkee julli ñeenti rakk la nga xam ne ñaar rakk yu njëkk yi dañ laa raw kon yow ñaari mujj yi moom nga fekkee kon su boobaa du imaam sëlmale yow soo jógee di fay ñaar yi la dese da ngay jóg ba taxaw temm dooga wax allahu akbar. kon barab boobu da ngay wax allahu akbar waaye gannaaw bi nga joxee ba taxaw temm ci nga koy dooga wax. amaan na beneen barab boo xam ne sooy jóg da ngay wax allahu akbar te mooy imaam danga koo fekk ca taaya ju mujj ja nga xam ne kon yow daanaka julli gi amoo ca dara da nga ñëw na allahu akbar daal di toog imaam taaya sëlmal yow kon nag daanaka imaam yóbbaalewul la dara danga mel ni kenn kuy julli ba tax na foofa boo gisoon kenn koo xam ne mu ngi julli yoon may na la nga dimbali ko ànd ak moom ndax ngeen mën a xam jullit mbooloo ndax imaam moom su siggee ci rukkoo mujj ba rek yow soo ñëwee ci gannaaw loolu mënatoo am jullit mbooloo ba tax na kon boobaa nekk goo maa moom soo gisee keneen di julli nga xam ne yéen a bokk julli ngeen di julli su la neexee nga yàq sa yéene ànd ak moom ndax ngeen mën a am jullit mbooloo. comme nag yow da nga ñëw fekk imaam ci taaya ju mujj jë nga xam ne julli gi jeex na nga kabar doog a toog su imaam sëlmalee yow soo jógee da nga naan allahu akbar ndax léegi da ngaa mel ni kenn kuy julli fokk rek nga tàmbali julli. kon ñaari barab yii mooy barab yi nga xam ne soo fekkee imaam da nga war a jóg wax allahu akbar mooy da nga koo fekke daal ci ñaar rakk yu mujj yëg kon yow ñaar rakk yu njëkk raw na la muy julli ñeenti rakk nga ànd ak moom ci ñaar rakk yu mujj yëg imaam sëlmal yow boo jógee da ngay jóg ba taxaw temm doog a wax allahu akbar ndax barab boobu su fekkoo nanu la imaam it yow sa ñaar rakk la danga faa war a toog. su fekkee nag ñaar rakk maanaam taaya ju mujj la foofu da ngaa mel ni kenn kuy julli te kenn kuy julli bala ngaa def dara fokk nga wax allahu akbar kon ñaari barab bi fokk yow miñ raw da nga wax allahu akbar. su fekkee nag imaam dala rawee benn rakk ci jullig ñeenti rakk nga xam ne yow kon ñetti rakk yu mujj yi moom nga jot rawee nañ la benn kon suba da ngay xam ne kon foofa nekkutoon barab ba war a toog ndax yow bi ngay ñëw fekk ne imaam am benn rakk nga ànd ak moom ci ñaari rakk yi foofa boo fa toogee xam nga ni war la fa woon a toog waa imaam moo la tënk ba tax na su boobaa kon soo demee ba julli gay jeex imaam di am ñeent yow nga am ñett dese benn
kon nag sooy jóg doo wax allahu akbar da ngay jóg rek commencé tëri fatiha ndax li ko waral mooy barab bii nga toog muy barab bu njëkk bi sa benn rakk la te ku ne xam na ne benn rakk ci julli kenn waru faa toog kon yow imaam moo la tënk te yow bi ngay ñëw bi nga kabaree rukon dangaa toog wax allahu akbar ànd ak ilimaan ñu ne nag comme nag yow dangaa toog ànd ilimaan kabar bi nga waroon a jógaale moom nga toogaale sa premier rakk looloo tax bu julligee jeex yow soo jógee da ngay jóg rek commencé tëri te xam nga ni ñaari barab yi yëpp waroo fi woon a toog bu fekkoon nekku ni imaam moo la tënk ndax su fekkee ne yow fekke nga mu am benn rakk ñaari rakkam moom ci la war a toog waaye waroon a toog ndax yow bii mooy sa benn rakk looloo tax na soo demee ba imaam bi am ñeenti rakk yow nga am ñett dese benn boo war a fay ci gannaaw boobu nag boo koy fay faatee saar ngay jàng ndax moom lañ la rawee suba nag booy jóg da ngay jóg rek commencé tëri fatiha tëri saar waa boo ci jógee ko nga taay sëlman julli gi mat na am na beneen barab boo xam ni doo kabar muy barab boo xam ni benn rakk rek nga jot ci julli gi mooy nag julli gu mën a doon waaye yow rakk ci mujj ji rek nga jot imaam taaye sëlmal kon nag suba yow booy jóg ndax loolu premier rakk la moo tax sooy jóg da ngay jóg rek commencé tëri ndax foofu nekkut barab boo waroon a toog imaam moo la fa tënk moo waral da ngay jóg rek commencé tëri moo tax boobaa mu daal di koy yóbbuwaale kon gis nga ñaari barab yi mujj yi mooy nga jot ci julli ñetti rakk wala nga jot ci benn rakk suba kon booy jóg di fay julli gi da ngay jóg rek commencé tëri waaye doo wax allahu akbar ba tey it am na kuy laaj ne lu ñuy tuddee xunnoot nag moom lu ñu soppali ci julli ci mazhabu Malik mooy cofeel la moo tax soo ko ñàkkoon a def it dara newut ci moom nag su fekkoon da nga koo bàyyi tax nga su jootal ko lu ñuy tuddee xabla salaam kon suba kon sa julli gi yàqu na moo tax ñàkk a xam dana yàq lu baree bari xunnoot ci julli luñ sopp rekk la nekkul farata nekkul sunna waaye ci mas maay sax lañ ko sopp waaye ku mel ni Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma moom daawut xunnoot ci benn julli kon nga xam ne soo julli woon ba noppi te xunnootu it wàññiw dara ci julli gi su fekkee na bàyyi gi nga ko bàyyi ñàkkaa xam nga sujjóot ko xabla mooy balaa ngay sëlmal nga sujjóot foofu ñaari sujjóot taayaat sëlmal soo ko defee ngir xunnoot gi nga bàyyi kon yow julli ga lan ca amoon yëpp yàqu na moo tax mu nekk loo xam ni lu mat a xam la yow na su fekkee da nga koo fàtte gannaaw bi nga amee ñaar rakk ci julli suba nga xam ne da ngaa waroon a xunnoot dooga rukon mooy sëgg léegi na nga dal di ko fàtte su fekkee bi nga rukon ci biir rukon bi sa xel daj na ko may ne la nga yàggal rukon bi jàng ko foofa balaa ngay siggi su fekkee ne da ngaa xas siggi ba noppi sa xel daj na man kenn ndekee jàng moo xunnoot kon taxawal foofa nga jàng xunnoot soo sa paree nga dem sujjóot direct ndax rukon bi moom defoon nga ko kon lii mooy atte bi nga xam ne moo nekk ci mazhabu Malik ba tey am na koy laaj tamit mu ni ndax soo sangum jumaa muy bisub jumaa dangaa sangu ba noppi sangum jumaa yàlla dogal nga añ ci diggante bi maanaam añ bi taajee nga añ ci diggante bi walla nga nelaw ci diggante bi ndax su boobaa da ngay sanguwaat ngir li nga xañ walla ngir li nga nelaw su fekkee nga xam ne yow bi nga sangoo ba noppi danga fee nelaw yoo xam ne mënoon naa ñàkk mooy nelaw yi yaa ko sabab waaye mënoon nga ñàkk a nelaw te bi ngay nelaw fekkoon na nga sangu ba noppi kon nag sangu moom da nga koy sanguwaat ndax mënoon nga ñàkk a nelaw ba noppi nga daal di nelaw kon daa mel ni nelaw yi daa tënku sa coob rek bopp moo war a daa kon soo sangoo ba noppi muy sangum jumaa nga tëdd fi nelaw fi te nelaw yi nga nelaw mënoon naa ñàkk suba kon da nga demaat nga sanguwaat sanguma doog a continuer dem jumaa ja
su fekkee ne yow nelaw yi nga nelaw coono moo ko waral xëy na dangaa dem ca tool yi ñëw sonn lool bi nga sangoo noonu rek daa tëdd tuuti far nelaw kon su boobaa kon sangu moomee doo ko sanguwaat waaye su fekkee nelaw yi diis na nag jàppal ne kon su fekkee jàppoon nga sa njàppalu yàqu na kon na su boobaa boo bëggee dem jumaa ja faw da nga jàppwaat waaye sangu ma nga sangoon moom dootu ko baamu su fekkee ne coono rek moo waral nelaw yi nga nelaw su fekkee tamit añ bi la dangaa sangu bu nëpp ñu taaj añ bi te yow mënoon ngaa dem jumaa ja julli te doo añ nga xam ne yow xiiful xiif boo xam ne mën na laa tere julli kon nag soo fi añee ci diggante bi da nga dem kon nga sangu jaar sangum jumaa mi su fekkee ne dangaa xiif lool ba nga xam ne tey boo demoon ci jumaa ja taxaw julli sax daanaka sa xel mi yëpp ci biir añ bi lay nekk kon nag su boobaa kon añal ba noppi nga doog a dem ci jumaa ja te sangu mi doo koo sanguwaat kon loolu lu mat a bàyyi xel la nit ki daal bu sangu ba noppi su fekkee ne amul benn jafe-jafe ci wàllu xiif la gën mooy mu dem jumaa ja waaye su fi añee ci diggante bi dañ naan ko demal nga sangu juwaat li ko waral nag mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci hadis boo xam ne Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma moo ko nettali daf ne su ngeen di ñëw jumaa na ngeen sangu iza jaa ahadukumul jumaata falyaghtasil su ngeen di ñëw jumaa na ngeen sangu léegi nag Malik nee na jaa a jooju fi'lu maat la te fi'lu maat ñi nga xam ne ñoo jàng naxwu xam nañ ne mooy yabdulu ala usuli shay'in qabla zamani takallumi bi nga naan dara am na fekk na loolu am na ba noppi loolu la ñuy xàmmee fi'lu maat yi mooy bi nga ne jaa Umaru bi ngay wax ne Omar dikk na fekk na Omar mu ngi fi kon mu ne sangu mi ak dem nga daa war a jokkaloo war a sangu ba noppi rek di xaar leneen yow kon soo sangu ba noppi rek da nga war a def direct gannaaw boo xamee ne waaj nga soccu nga sa gimiñ laal nga parfum naka noonu sol nga yére yu set léegi dëgg malal jumaa ja waaye bu fi nekk di xaar leneen su boobaa nag comme am nga ngant yi na ma wax la nag su boobaa kon mën ngaa jëfandikoo ngant yi te du aajowoo ngay baamu sangu mi loolu war a su fekkoon da ngaa xëy rek suba teel nga daal dina tey lu jumaa xaaral ma sangu mi léegi laa koy sangu su boobaa kon sangu moomu doyul loolu la Malik wax ndax isaa jaa ahadukumul jumaata falyaqtasil kon da ngay sangu rek dëgmal jumaa ja waaye xëy suba teel daal di sangu na tey la juma ndax ma sangu ko léegi ndax du ma sanguwaat soo ko defee sa sangu moomee doyul loolu kon lu mat a bàyyi xel la kon gis nga dafa nekk ay sew yu bari yoo xam ne lu mat a leeral la moom jumaa su fekkee nag yow da ngaa sangu jumaa ba noppi daal di tëdd nelaw yoo xam ne yu diis la su boobaa kon njàpp rek moo yàqu waaye sangu moom deesu ko baamuwaat su fekkee ne nelaw yu rek ci la amee kon loolu lu mat a bàyyi xel la ba tey it am na koy laaj ci wàllu rëbbu loolu alquran wax na ci maanaam yow mi nga xam ne yaa nekk ci àll ba yaa yor jumtukaay bi ngay rëbbi yaa xam fetal nga yor wala nga yor lu ñu tuddee fet ca jamono booba ba léegi sax fet mu ngi am su fekkee da ngaa bëgg ne soo ko reyee mu dee nga lekk ca saasa kon nag booy dóor bal bi na nga wax bismillah su ko dalee su dee ca saasa du aajoo nga koy rendiwaat mën ngaa jël defar rek daal di jëfandiku kon loola lu mat a bàyyi xel la ñi nga xam ne ñuy rëbbu ci wàllu woowa su fekkee daa yow da ngay rëbb te fetal ngay rëbbi kon booy dóor bal ba na nga wax bismillah ndax léegi-léegi ngay dóor bal ba dóor maanaam dóor la nga doon bëgg mu dóor mu daano ca saasa dee su fekkee na dee na te wax nga bismillah kon boobaa du nekk medd man ngaa jël du aajoo nga koy rendiwaat su boobaa na nga daal di koy jëfandikoo noona su fekkee na yow bi nga ko dóoree bal gannaaw bi nga waxee bismillah dafa daanu waaye deewul boobaa nag kon da nga koy rendi waaye soo ko bàyyee mu dee ci xaal booba dañ lay wax ne doo ko lekk ndax amoon nga kàtt na rendi ko ba noppi nga gan bàyyi ko ba mu deel boppam su boobaa kon dootoo ko mën a rendi comme ne Abdullah ibn Umar nag moom radiyallahu anhuma def na lépp loo xam ne danga koo jam ca saasa mu dee
muy lu mel ni aw xeer wala aw xet nga ko dóor mu daal di dee su boobaa kon loola médd la kenn waru koo lekk. moo tax naa fi nekk ne benn bis dama jëloon benn xeer jam ko ñaari pitax yu naaw ba mu leen dalee benn ba dee ca saas bi ma ko ñëwee jox ko Abdullah ibn Omar da koo jël sànni ko na ma lii médd la mu des benn bi nga xam ne nag moom bi mu ko dalee deewul ca saasa mu dem di wuti benn paaka pour bëgg koo rey balaa muy ñëw far pitax ma daal di dee mu jëlaat ko sànni ko ne ko bii tamit médd la. waaye na ko mel imaamu Malik radiyallahu anhu moom gisut loola dafa jàpp ne daal bépp jumtukaay boo xam ne nit mën na koo rëbbee moo xam aw fetal la wala fett la wala aw xet la wala aw jaasi la bépp jumtukaay daal boo xam ne mën na koo rëbbee soo ci reyee rab su fekkee jam na ko mu nàcc rek su boobaa kon mën nga koo lekk te doo ko rendiyaat. moom nag bi mu waxee lii dafa andi dalil ci alquran te mooy yaa ayyuha allazina amanu la yabluwakumullahu bis sayd min as-saydi tanaalu aydiyakum wa rimaahukum. yàlla wax ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla dana leen nattoo dara ci rëbb mu ngeen di rëbb. moo tax kon gis nga rëbb mënta ñàkk ci àdduna bi natt la boo xam ne yàlla moo ko teg jullit ñi fokk rek dana am ñoo xam ne daañ rëbb. mu ni nag lépp loo xam ne am ngeen seen lox nga xam ne yéen a ko jàpp seen lox wala xeej moo leen ko may mu ni bi mu ne wari maaxukum rek la yóbbuwaale lépp loo xam ne jumtukaay la nekk ngànnaay su fekkee moom nga yor moom ngay rëbbee soo ci reyee rab kon rab woowa su fekkee na nàcc na nag dafa indi sart su fekkee ne bi nga ko jamee xeer wi dafa dugg ci biir wala xet wi wala fett gi wala fetal gi dafa dugg ci biir di nàcc mu ne kon su boobaa kon moo xam jumtukaay boo ko mën di reyee su boobaa kon mën nga koo lekk te doo ko rendiyaat. loolu nag lu mat a kon bàyyi xel la ci wàllu rëbb yooya. maa ngi woon ca suudu fi dunya mooy dëddu àdduna mi nga xam ne doy na doy goo xam ne waaye àndal loolu yëpp am na ñoo xam ne ñu ngi koy dëgërloo waaye loola nekkutoon mbirum jullit donte nag jamono yi jullit ya ñu ngi ci biir. moom la alquran ne bal tuusiruuna xayaati dunya wal aaxiratu xayrun wa abqaa. yéen ñi nga xam ne yéen a yéeféer yi da ngeen a tànn àdduna bàyyi fi àllaaxira te àllaaxira kat mooy li nga xam ne mu gën te moo fee des waaye àdduna moom ab jaarukaay la boo xam ne bu gàtt la. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax Abdullah ibn Omar nag àdduna daal ni nga koy jàppee mooy jàppal na yow da nga fee tumuranki mooy da nga fee ñëw amoo fi ndey amoo fi baay amoo fi benn mbokk nga xam ne daal da nga fee jaar dir bu gàtt jàppee ko daal muy ker goo xam ne da nga fi jaaram di yendu sa ngoon jotee nga daal di jàll jàppal ne àdduna noonu la gàttee. moo tax alquran na innama masalul hayaati dunya kamaa'in anzalnaahu mina samaa'i faxtalata bihi nabaatul ardi mimmaa yaakulu nnaasu wal an'aamu hattaa izaa aqasatil ardu zuxrufahaa wa zayyanat wa zanna ahluhaa annahum qaadiruuna alayhaa aataahaa amrunaa laylan aw nahaaran fa ja'alnaa hasiidan ka'an lam taghna bilams kazaalika nufassilu l-aayaati li qawmin yatafakkaruun wallaahu yad'uu ilaa daari salaam wa yahdii man yashaa'u ilaa siraatin mustaqiim. yàlla ngay misaal àdduna ak gaaw gi mu gaaw a jeex ak ñàkk solo gi nga xam ne ñàkk na ko solo mu nirale ko comme ndox mi nga xam ne mooy bàyyi ko asamaan na innamaa masalul hayaati dunya kamaa'in anzalnaahu mina samaa'i. borom xam-xam yi soo gisee yàlla niraleeg àdduna ak ndox mi bàyyi ko ci asamaan loolu dafay tekki ne kon àddina nit mën na koo am te fekk sax fàggoo ko waaye niralut ko ndox mi bàyyi ko ci suuf ndax ndox mi bàyyi ko ci suuf saa buy mën a am rek jumtukaay tax moo xam da ngay gas teen wala forage yu mel noona yooyu xam nga ne da nga ca sonn waaye ndox mi bàyyi ko asamaan moom kenn sonnu ci da ngaa taw rek gis yàlla ji di taw te yaag ñëpp ci yem. mu ni àdduna kon nag nit dana ko am fekk fàgguwut ko ndax àdduna moom ki ko fàggoo sax mën na koo am lu waral loolu ndax ndox mi bàyyi ko asamaan bàyyi ko ci niir yi kenn sonnut ci kon nag yàlla jël ko nirlu ko ak àddina kon ma war ne kon àdduna ñàkk solo gi nga xam ne ñàkk na ko solo kon ku ko jàpp rek jàppal ne kon jàppoo ci dara. mën nga ko misaal yi mel ni comme ngelaw la ngelaw moom daanaka dafay jaar rek jàll àdduna it ci ab jullit noonu la ko war a jàppee
waru koo jàpp nag muy ab dëkkuwaay kon àdduna moom du kër goo xam ne nit war na fee sax kon nag ab jullit saa bëggi àdduna lu nekk rek mën na koo def ci lu bon kon loolu lu mat a bàyyi xel la biñ ko nirlu àdduna nag dafa ne fa mel ndox moo xam ne dafa bàyyi ko ci asamaan bi mu wàccee nag jaxasoog suuf si bi mu jaxasoog suuf si nag nga gis ne gàncax gaa ngay sax ñax maa ngi sax garab yaa ngi naat nga xam ne loo xam nit dana ko lekk muy dugub ji nga bay ak gerte gi ak maanaam yi ca xaju muy basi ba yëpp nga xam ne nit a koy lekk wal anaam ak juri kër yi nga xam ne ñoom ñooy lekk ngooñ ma ak ñax ma li yëpp yàlla saxal ko ci suuf léegi nag bi nga xamee def na lii suuf si ne daal di naat nag nga gis na daal nawet bi yaa ngi xool ne suuf si àll bi foo xool gis nga mu ngi taaru lool daal di wert lool garab yaa ngi wert dugub ji nit ñi bay mooy gàncax gaa ngi wert ñax nga maa ngi wert léegi nag mu daal di naat lool ba ñi nga xam ne ñoo bay sax jàpp ne ñoom seen dugub mën nañ koo góob ndax léegi am nañ ci yaakaar ba ñu àggee foofu rek atiya amrunaa laylan aw naharan fa ja'alnaa hasiidan ba mu àggee foofu rek yàlla ñëw gër rek yàq lépp nga xam ne koy ña bayoon réccu nañ mënuñu am dugub ña bayoon seen gerte seen yaakaar tas na mu ne nag àdduna nii la mel dafa mel ne daal ab nawet jàppee ko muy ab nawet boo xam ne yàlla ji daa taw wàcc ndox ma ci suuf mu jaxasoog suuf si gàncax gi sax ba mu naat ba ñëpp am yaakaar rek yàlla ñëw tas yaakaar ji mu ne àdduna noonu la mel maanaam li nga fi bëgg doo ko am mukk amul kenn koo xam ne ci àdduna li nga fi bëgg da nga koo am déedéet nit ko fi ba bàyyeekoo rek bàyyi na programme am na loo xam ne bëggoon na ko waaye àggu fa kon àdduna noonu la mel mu mel ne nag an lam tax na bi lams mu mel ne mosu feewoon a nekk ni démb xam nga ci gannaaw boo xoolee ci jamono nawet bi gis nga àll bi dem meloon waaye jamono demal ci àll bi nga xool lépp loo gisoon mu wert lépp soppeeku na mu ne àdduna dafa mel ne na fi nawet bi tàmbali ak fi mu jeexee rek noonu la mel ci gàttaay kon képp ku ko jàpp ba jàpp na jàpp ci dara noonu la misaali àdduna ci gaaw gi mu gaaw a jeex ak mën a tas yaakaar gi nga xam ne mën na koo tas yaakaar nit dana programme nangam teg ay programme am waaye bu dee ñëwee rek lépp yàqu te amul kenn koo xam ne dana faatu te bàyyi programme kon àdduna ngóog moom jàppal ne daal soo ko jàppee jullit bi jàppoo ci dara kon loolu lu mat a bàyyi xel la waaye lan mooy dëddu àdduna nag dëddu àdduna nag nekkul sol yër yu xotteeku wala ngay bàyyi yi nga xam ne moom la yàlla daganal ak nga war koo lekk nga daal di fi bàyyi ñi wax nga ne dama dëddu àdduna déedéet loolu dëddu àdduna yow àdduna moo la dëddu kon dëddu àdduna ak àdduna dëddu du benn dëddu àdduna mu ngi nekk ci xolam nit ki yow sa xol ndax àdduna ngi ci sax wala àdduna saxu ci loola yow yaa koy xam waaye nekkul ci yére yi nit ki sol wala mu nekk fi muy dëkkee wala mu nekk ci yeneen xeet ya moo tax dëddu àdduna nekkul araamal li yàlla daganal waaye déedéet dëddu àdduna ak ñàkk koy dëddu loola mu ngi ci xolob nit ki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mu ni bëgg àddina daal mooy bopp bépp ñaawteef moo tax mu rawana xubbu dunya raxsu kulli xati'atin àdduna daal nit ki bu ko xasee bëgg na xam ne kon lépp lu ñaaw lu nekk mën na koo def ngir mu mën a jot ci àdduna joojee kon gis nga bëgg àdduna saa yu ko nit ki defee lépp lu ñaaw mën na koo def te fekk du ko yët ndax moom àdduna rek moo ko yëtteel loolu nga dégg Sëriñ Tuubaa di wax naan man baa nooroon bi du jaa fa sa yandamu alaaxira mii mi jëm képp ko jël si àdduna jaayee ko alaaxira xamal ne perte nga da nga rëccu ndax àdduna moom loo fi mën a am bis dee jot rek nga xëy ñàkk ko wala ñu xëy ñàkk la loola kon lu mat a bàyyi xel la moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak dafa ànd ak sahaaba yi benn bis biñ demee ba mu yàgg ñu romb benn gàtt boo xam ne dafa dee ñu sànni ko bañ ko sànnii nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax sahaaba yi ne leen mbaa gis ngeen gàtt bii ni mu doye dee ñu ko doye dee kay moo tax ñu sànni ko fii mu ne maa leen waatal yàlla mi nga xam ne sama bakkan mu ngi ci loxoom adduna moo gën a doy di médd mii nga xam ne moom lañ sànni fii kon daa mel ni imaam ñëw na lu ci leer yàlla la lu ci lëndam gàtt xam-xam ak ñàkk fasaada in uridu ila al islam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib
wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.